Vakti insan teyanlar, İbirli Ciyanen Tebi sallallahu aleyhi ve sellem. Di nyana vakti bu tebi ashaba mubahi. Akep kuyugo golü ti sunnam, binyan yalla, yalla ti yalla bole. Vakti yungi dem, sunu bakı dilem dem, sunu mana nekten takora gali yalla. Sunu mana nekten tebu kutin jambele ya Kur'an sunnam. Lafti ñom ñaar rek lañu amé taxé ak nak Allah dara yalla nañ ko yalla yow bala ginaaw lolu mbokk yi ñu ngi nekk ci jamono yi wala ci jamono tambali nawet bu ñu waxé nawet nak moy jamono jo xamné day am naalé ak xew xew ay taw yu am doole yo xamné lélé bu lor do maado tawu yi lore ci nawet da ande gele wu tam yo xamne lele ko lor do adam da ram ak ay gelu lele do adam lor ci do sa tambali na ci tambali nawetu ren yoru ko xam ci nawet ak ci gelu xamne lele wu tam metti ci nopp bu koy leg lele sa neeg ni yeb yoyu day wone marku ya ak dole ak kartama subhanahu wa ta'ala julit bi nak surtout julitu sunni julit bi nga xamne dafa defay del ci tosan ci jamono yala nabi sallallahu alayhi wasallam di gessu ay jangale julit bobu xew xew yi jeri ñu reey la ci ko waaw jeri ñu reey la ci ko kon yalla ñala may tawfiq bo ñu nek ay sunni yu gëssu jamono ju ne sunna yonent bi sallallahu alaihi wasallam la jangale ci bir yoon da yonent bi ngi naan yéem na ci biru ki gëm da xam mom biram yéem ñu la di ko waral moy doomu adama ñaari biram ko ci sét nakar ak bekte moné bu amé nakar mu muñ té yalla ta bu jëri bu amé bekte mu sant borom mu jëri té ñaar yoyu rek no sékk julli ci addu kon julli bi mo do gatta mo sétu julli bi nga xamné mi ngi tam ci sunna yalla ta sallallahu alayhi wa sallam kon xew xew yi ñu tut occasion la ci len julli هذه الأحداث أيها الإخوة فرص يستفيد منها المسلم بفوائد كثيرة جدا فيزداد تقى ويتوب إلى ربه ويستحضر عظمته ومن تلك الفوائد أولا الصبر إنما تسبب هذه الأحداث المصائب بقوله تعالى ولنبلونكم شيء من الخوف إلى قومه وبشر الصابرين وكين من خوف خير خمي أي أكازي ولا يخمن جلل بدفة جري التي قوم جري تبري لور التي دل قرق البرام التي تير مقع البرام التي يقوم تدين منه mu teewlu màggaayu borom kon jëriñ yi dina am yi ci lim rek jëriñ bu njëkk bi mooy muñ jamono yi nga xam ne xew xew yi indil nañ ko loraan yàlla mi ngi wax ci muñ ah mi ngi wax ci biir alquran dinaa leen nattu ci xiif ci tiitaange bakkan yu wàññeeku fan la jeexalee aaya bi mu ne yonent bi na nga bëggal ñii muñ tema taax ñii muñ tema kon yow bi nawet di lor nga muñ da nga ci góobee ci yàlla pour jeex kon muñ loolu dem ci jëriñ ci xew-xewu nawet
ñaarel bi bokk na ci wahiya fursa li azkaari sururi wa shurur li ma rawahu al-hafidh bi sanadin sahih anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kana idha ra'a ma yasurruhu qala alhamdulillahi alladhi fi ni'matihi tatimmu as-salihat wa idha ra'a ma yasurruhu qala alhamdulillahi ala kulli hal ñaarelu jeri bi moy xew xew yi occasion la ci ñu jeri ci zikru yo yonent bi jangale sallallahu alayhi wasallam te moy bo amé lu la beglo li nga wara wax ngay jeri bo amé lu la metti lu la tiss li nga wara wax ngay jeri ñaar ci day xew ci nawet waaw ndax kat baykat bi waajal tool di seetu taw bu xiinee bu bég bu sottee koo bég kooku zikru bo amee lu la lu la neex da koy wax ci xew xew boobu boobu ci yàlla bu jeex waaw waa ji nga xam ne moom këram dafa inonde woon di fi daaw ba tey ndox bi des na suuf si sax dafa tooy waaw kooku bu xiine lay ci bu commencé taw taw bu gën a ti kooku gis na li ko metti kooku yonent bi jàngal na ko la muy wax bu gisee li ko metti mu góob ci tiyaaro bu mu jeex waaw nañu déglu alxaakim bi ñu nettali ci sanad bi yëpp mu ne yonent bi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam bu gisee lu koy bégloo wér de bii lay wax alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat gàtt na yoon ko na mokk maa ngi sant yàlla pour bi nga xam ne ci xéewalam yi ci la ñuy amee lu baax bu ne waaw loolu mooy ku gis lu ko neex mu ne yonent bi bu gisoon lu ko metti day naan alhamdulillahi ala kulli hal maa ngi lay sant yow sama borom ci jamono bi ne ko waa dugalaa nga ne ndax ak bu boobaay bu dee li la li la dal comme niñ ko waxee ci borom kër bi kër inonde bi bi daal mu góob ci tiyaar julli bi day jëriñ ci ñaar lu nekk di ñaxtu rek di jooy rek am di saalim rek waaw di di ko di ŋàññi bi xew xew bi mu koy teg ñeneen fekk yonent bi jàngal na ko loo xam ne sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee mu njëriñu bu baax a baax bon ñetteelu njëriñ li mooy azikru inda samaai raadi wa ruyati sawaiq bi ma rawahu tirmidiyu عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا سمع صوت الرعد والصواعق قال اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك نيتيل نجيرين لي موي ورد بي مو جانغالي اك نيان بو خامني مين كو بلاصي تي بو ديغي دنو dënu ci nawet lay am mbaa nga gis melax mu ne boo déggee dënu mbaa nga gis melax waxal li wax waxe nga góob tiyaaba bu dul jeex imaamu tirmisi nettali na hadis boo xam ne ki ko baaxe xeet wi mooy abdullah ibnu omar radiallahu anhu wa an walidihi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu déggoon dënu mbaa mu bu déggoon waaw dënu mbaa mu gis melax lii lay wax allahumma la taqtulna bi ghadabik wala tuhlikna bi azabik wa afina qabla zalik yow sunu borom bu ñu rey fekk dag ñoo mere waaw bul ñu àlak fekk sa jubluwaay mooy mbugal ñu nag ñu defal jàmm ci ñoo ci yooy yëpp وروى مالك في الموطأ بسند صحيح عن عبد الله بن الزبير
أنه صلى الله عليه وسلم كان إذا سمع الرعد ترك الحديث وقال سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. إمام مالك نتل ينتبه الموطا في سنة دوير تيرين بوبو غحمة تي بيبيوتك بالإسلام موتي مك وانا مو مك تيرين بوبو غحمة بنتو فقهي لكو تيريلي ميلي بأي حديث ينتبه رك ودير تيرين بي دينا ففك ميري وبري يما فسحال مجلي فتي ينتبه ñun ñi dina ñu ngi teunku ci ngiram fekk li ñu yaxal ci téré yi nga xamné mom fabriqué wul téré yoy dé ñu ci bari dafa wuté la malik def ci téré mbokk di mu waxa mbokk li tax mu def ko benaay dafa talif téré comme sunu téré fiqhi buntu ñap netali rek ba mu jeex farata yi li la nangam buntu tim nangam ba mu jeex amul hadith mo indil ko imam malik waaw nit borom xam xam dañ ko faral li def da ngay talif tere nga set ko wolu ci xam xamam nga ne ko xolam ma tere bi lo ci gis rek nga jubal ci ko waat malik nak tere bi lu yak di waji ñewé di jël ci tere mo ne ci tere bi le bax mais bu don man ma yow damay tambali mais boy commentaire tambali al hadith yaronte ndax ci haditham yi lañuy fekk jëfëm ci la imam malik décidé talif muwatta fek buntu bu ne hadith yonent bi rek nga ci gis ba mu ngay dem nga gis buntu ndiap mu ne la diw neena ma koku yonent bi neena ko nanga diw neena ma ne ko bi diw neena ko neena to na yonent bi di japp ni la japp ni julli no tim no bo buntu ni ya buntu sokki ya kalaana ci leen yoni ci fop ko jangale mo wara nek baas bo def lolu rek joom nga ci yoon mo ta di nga wutel ci lu beul rek yeewulo mo ñak del ci jangale imam malik mo ne ci bir mu wax ci sanad bu wer wa xamna abdullah ibn zubayr mo ko baaxé fe mo ni kenn la ci abdullah ñom ñoo do tout temps dañ ñoom ñoom ci saabu ñu ma gën bi ko faako ñoom ma la yoy ñoom ci wa Abdoul Abbas ñi bo Abdoul Mohamed Ahmed taalu mu ni ci ñoom lañuy del ci yi gëna ko ci diina wa mu ne Abdoul Ibn Zubair mu ne yalla ci sallallahu alayhi wasallam ka iza sami'a ar-raad taraka al-hadis bu doon waxtaan bu déggee dëgg bi xaaj tey bukke waxtaan bobu kay ci yalla ko o dege ci nawe teul ni xaj ya nga waxtan no ya ko sabo lo no bigi rek ngir roy sa yanan te rek sallallahu alaihi wasallam dege ci gom ci yalla bu ko jeex balas ko wax ni di ni mo ne bu noppé di ba pare mo yekk ci baay mo ne subhanallazi yusabbihu ar-ra'd bi hamdihi wal malaa'ikatu selenya bo bi nga xamne deug bu xajo de koy sappa diko sant deug bi ngeen tege muy xajo day sappa al borom day na subhanallah di sant al borom mi ngo malaki dal di rob ngir ragal seen bop xam gi lolou bop waxe nga goom ci ci yàlla ko jeex yàlla nu yàlla defal tawxiir ba ñu delluwaat ci sunna yonente bi mu jëriñ kesa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah ayyuha al-ikhwa ma zilna ma'akum nuwasilu al-ahdath رابعا الذكر عند الريح اذا هاج بما رواه ابو داود باسناد حسن عن ابي هريره قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول
الريح من روح الله من روح الله تعالى تأتي بالرحمة وتأتي بالعذاب فإذا رأيتموها فلا تسبوها وصل الله خيرها واستعيذوا بالله من شرها بقي نيسا تيالا تجلي تيانتي صلى الله عليه وسلم تيبيه ci xew xew yi nga xam ne ñooy xew ci nawet te jullit bi di jëriñ ci boobu ci yàlla ko ko jeex ñeenteel bi mooy mbir de lu yonente bi jàngale ci ngelaw lu am doole bu ëppee ngelaw lu day xew ci nawet ngelaw lu am doole waaw Abu Dawud nettali na ci xadis bu wér mu jële ci sahaaba bu baax nga Abu Hurayra radiallahu anhu moo ëpp la mu nettali ci sunna yoo ban mu baax nga ko ñaanal sunna boobu nga xam ne moo tënkal li yonent bi jàngalee islam saaba yi nettali ko seen taalib yi te ñooy taabiroon yi Abu Hurayra la mu ci nettali moo gën a bëri nee na benn bés yonent bi dafa toog salaam di préparé waxtaan mais kan mooy lal fii malaana maa ngi waaj a waxtaan su ma paree kooku dootu dénkati ci man wàllu ku mu gis ci man la muy fàtte ah Abu Hurayra mu ne fekk maa ngi toog sës bëgg ci yonent dafa jeexa rek ma sànni sama kaala law ma jëkk gaa yu baax waaw ko Abu Hurayra jëkk la mu ne dikk keroog bi yonent bi paree waxtaan ma jël ma lem sama kaal mu ne dikk keroog ma dégg ku ma yonent bi wax dara ma fàtt gisatu ma yonent bi jëf dara ma fàtt kon ñooñu yàlla dafa leen préparé pour que ñoom ñooy jotali xeet bi lépp lu yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam Abu Hurayra moo nettali mooy zik wirt bi yonent bi jàngale bu fekkalee bu fekkee ne ngelaw lu am doole ëpp na mu ne dégg naa yonent bi di wax Abu Hurayra mooy nettali de mu naan mu ne ngelaw dafa bokk ci yërmande yàlla dina indi yërmande dina indi mbugal soldaar yàlla la buy dem yàlla ko yónni de dina indi yërmande dina indi mbugal kon nag yéen sama xeet buy ñëw na ngeen yàlla na ngeen ñaan yàlla yiw wi muy indi ngeen seen ci na ngeen muslu ci yàlla ay wi mu nar a indi yàlla musal leen ci waa nan lañ koy waxee moomu la pour demee sa xeet rek tëgg say baax bu ko baax da ngay génn kër boobu di këru sunna nga xam ne yonent bi ñaanal na salaa sal nee na Touba texe yàll na ñeen ki nga xam ne sunna doy na ko toro li man wasi axru sunna wala mu yaatu ila l bidaa texe yàll na ñeel koo xam ne sunna doy na la tool ba doo génn na li dem ci bidaa mi ko wax mi ngi noonu kon mu dees naka la na waaw nan la ñuy musloo nan la ñuy ñaanee yiw ngelaw li nan la ñuy musloo ayu ngelaw li ah nañu déglu imam muslim bu baax ah mu jox micro sunu yaay bu baax yi nii sunu yaay Aïcha radiallahu anha moo mu ne yonent bi nekkoon isa asafati rihu qaal allahuma inni as'aluka khayra wa khayra ma fiha wa khayra ma ursilat bi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bi mi ngi wax imam muslim mu ne sunu yaay Aïcha nee na yonent bi nekkoon bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngelaw lu am doole ëppee da daa wax yow suma borom maa ngi leen ñaan yiwu ngelaw bi waaw maa ngi lay ñaan yiw mi nekk ci biir ngelaw maa ngi lay ñaan yiw mi tax ngay
yiwu ngelaw yiwu bu nek ci bir ngelaw ak yiwu mi tax ba yoll ni ngelaw yiw yoyu ma ngi lay ñaan yow suma borom ma ngi lamp ci sa ginaaw nga musal ma ci ay bu ngelaw bi ak ay bi nek ci bir ngelaw bi ak ay bi tax ba yoll ni ngelaw sokoy ci yeup ci yaa ngo juro ben ni ci occasion yi ñu am ci dara moy inda istilal al matar aw nuzul ka yaqul suqya rahmati la azab wa hadm wa gharq wa kana yaqul allahumma sayyib al nafi'a rawahu bukhari an aish juro ben ni moy bu taw bi di waja wacc wala mu commencé na lu mu fiil wala mu commencé nak di bis bis dana yonent imam bukhari nat na mu ne ci sunna aisha nat ni na yonent bi li la do wax da la wax su ya li le na nek ndam man dal ñeur ma de wa bu mu nek ndam dal bugal bu mu nek ndam dal boy mam bu mu nek ndam dal boy labar bo da na wax li na nek taw bo xamne taw yeurma ne lor mo bu xiyene ak bu commencé di gis wa inna an-nuzul bi shidda wa bi sifa mustamira ka yaqulu allahumma hawalaina wa la alaina allahumma ala al-akam wa al-dhilal wa al-awdiya wa manabit ash-shajar wa bunut al-awdiya wo bo bo ngi awdi bu de nak taw bi mi ngi sorte wu ci doole yak sorti rek yonent bi ñaan bi la doon ñaan di la doon wax e yow su ko wax nan ko sorti suñu wet bu ko sorti suñu suñu kaw wa mana fi fi mu ranal ko sorti ko bu ko sorti ko sorti ko fi ko ba fofu fa la sorti ko ci montagne amna montagne bu joge rek seen digënté xur lay do sorti ko ci montage waaw sorti ko ci suuf su tal lu nga xamne dañ koy bay mais go sorti ko ci xur yi mu fess de la dox jur gi di lek ñax mi di naan ci dox mi mais go sorti ko ci gorté yi fi nga xamne garab yi fofu lañu gëna baré mais go sorti ko yu ci biir xur yi ñoo la koy li xawa wël xawa na ci xamne moy xaxaw bu wër neena benn bi ci yonent bi dafa nek ci kaw min bar rek di xol do fekk na la jot na yalla teye taw jamono ñu ne ko def yalla teye taw rek bo nit ñi sopp ti jaxle neena benn kaw bo dugg ci juma ji rek yëkëti loxo rek wax ak yonent bi def nek ko jaamu sa borom den jur gi den teem yi ndox mi xam wolof nan la ko waxe ndox mi deen bi ngom rek yonent bi ko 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 yekati la xam ñaan da mais ñu ne wala bi jéxal rek football bi rek lañ ci gis niir yi commencé di dal wax fek rasuma di dafa sétom bi bo gëné tangay bi sax do mëna wul dem ngir dal ak ci ñuma niir yi dajalo bu xibo ko taw bi commencé di do kéral ñu ne ko ñi bi dafa xam ma nga la jappé ko bu fana yeen ci samedi fana yeen ko altine fana tala ala al khamis al juma yeen ko ci ko ci sta dana ci di khutba ben yeen ko doxal dana ni khutba rek waji ñewon soori sanan bele ko ga rek amna ko sante ba jappé wala ko ñaan séré mu yëkël wala ko yoonent dana bi xol mo ne ñaanal sa borom mu arrêté taw bi lap nañ ken mëna su liggéey ken mëna su dox sa soxla wax rek doy yoonent bi mu ko bo ñen di fay parce que moñ bi may yalla rek mo mëna nekkal wa di ko yalla ci rek ñaan dal di talal loxo rek ko yoonu hawalay mala ale yo sun borom sort ko sunu wel ko sort sunu sunu ci sunu kaw
sorti ko fi ko mo ngey ni ci montagne ci xori ci suuf bi nga xamne dañ koy bay ci gott yi fi garab yi gëna bare ni ko bi moy nawel da kay gën kessa la ñeel dundit suuf yi ba ngay xam suuf yi yonent lu ba ko ci amul dara muy xew ci aduna moy lu metti lu doon julit ni ci na ci jël yalla bu yalla ni degg ak taw اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم بارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا